mooy ñoom sax ndeysaan bu ñuy wax dañuy leeral seeni gàcce da ngay dégg ñu lay wan ni ñoom ñu lay wax clairement ak ñàkk a dal ci réew mi mais jigéen booba tey taxaw di yëngal réew mi nit koo xam ne làqu na taxaw di wax sénégalais bi yële ca kanam yéen xanaa amu leen capacité pour wax ak ñoom. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokki internet yi ñu safoo di seetaan ci Buzz 221 HD ni ñu koy defee saatu na rek di dalal ndaanaan yi nga xam ne nag seen xel màcc na lool ci wàllum politique tey nag ñu am fii ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Mouhamed ngir ñu waxtaan li nga xam ne nag moom moo di actualité politique waaye itam ak tolluwaayu réew mi balaay loolee dañu koy daal di bàyyi mu nuyoog li nga xam ne moom moo di bokk internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di la delloo nuyoo Serigne Cheikh. mais aussi di nuyu mbooleem suñuy bokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre. di nuyu particulièrement ñi nga xam ne ñoom ñooy ay spectateurs yu Buzz 221. di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci réew mi. zahiran wa batinan di ñaan yàlla aussi lépp lu ñu wax ci jotaay bi mu doon loo xam ne njëriñ la loo xam ne borom bi dana ko defal réew mi waaye dana ko defal mboolem doomu réew mi. waaw macha allah bu ko defee suñuy question dañu koy daal di tàmbalee ci li nga xam ne nag moom moo di diaboliser bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy def ci Sénégal ci diggante ñi nga xam ne ñun ñoo di chefs religieux yi ak parti bi di Pastef ñu gis ne loolee nag bu ñu bàyyee noonu dana jur jéyee ci réew mi war tax ñu lay laaj li nga xam ne nag moom moo di sa xalaat ci mbir moomee nga xam ne nag lenn ci parti bi nga xam ne nag ñoo nekkee au pouvoir ñu ngi koy daal di def jël ko di ko teg ci li nga xam ne nag moom moo di ndoddu Pastef di leen jaxaseeg li nga xam ne nag moom moo di chefs religieux yi naka nga gisee loolu ak lan moo ci sa jàngat. dafa am Serigne Cheikh ñaar ñoo xam ne. kenn ku ci nekk dafa jiite parti politique fii Sénégal. ñoom ñaar ñooñu. kenn ki mu ngi tudd président Macky Sall. keneen ki mu ngi tudd président Ousmane Sonko. dëkk bii ñu nekk tey moom la ñuy jël comme exemple. comme fii la ñu nekk. mais ñaar ñooñu seen ñëwin. dafa am lu mat a jàngat. sëñ Cheikh. ñun comme ay sénégalais. dañuy xool image ñu gis ne kii bi muy ñëw. ay motaaram ak ay otoom la duggee ci jumaa ji mën nañu ko layalee ne président de la république la. mais ay dàllam la duggee ci biir jumaa ji. kii bi muy ñëw ci jumaa ji dafa ñëw balaa ñëw la wax kii ko représenté fii ci dëkk bi ne ko na nga ma xamalal mboolem militant ak sympathisant yi ne leen bu kenn def lenn lu dëppoowul ak teggin ci jumaa ji maanaam nañu sàmmwante ak teggin gi war ci jumaa ji. message boobu la njëkk lancé balaa muy yegsi. bi mu yegsee mboolem worma boo xam ne ab taalibe dana ko def ci barab bu ñuy jaamoo. ndax mboolem diine yi. ña ko gëm ay taalibe lañ leen mën a tuddee. te mboolem barab ya ñuy jaamoo ay barab yu sell lañ koy tuddee ci diine yooyu. népp noo xam ne ki fonk barab defee na ko noonu mu ñëw defee ko noonu. wane ak jullite. wane aussi ak taalibe. ñaari jëmm yooyu bu fekkee dañoo xool comparer seen ñëwin fii ci Touba. kenn ki bi muy wër Touba ñëpp a ngi ko yuux. di wax turam. kenn ki moom bi muy génn Touba ak di ko dox. ñëpp a ngi naan jërëjëfi Serigne Touba. ba pare moom moo wax loolu. kon ñaar ñii bu kenn ku nekk jiitee parti. ñuy seet fan la ñàkk a wormaal kilifa diine nekk. foog naa ne ku am bët tey gis. dana yomb nga gis ko lool. mais aussi sëñ Cheikh. dama la wax ci gannaaw ne la dafa am benn jëm bu jiite parti. toog ak ñaari nit ñu bokkut. ci benn bis bi ci benn colko gi mu sol. kenn ki kilifa diine lañ ko mën a tuddee. bi muy janoo ak moom. toog sol ab kabam. mais aussi yor sax kaamil alquran. waaye dolli ci di wax ak kilifa diine googu ci téere boobu.
ba mu fa jógee koo toogaat ak keneen koo xam ni nit ku weex la di kilifaam moom ci boppam du kilifaak diin du kilifaak dara kilifaam la moom ci boppam mu summi mbaxana moomu teg ko ci óomam kooku kan la wormaal ci ñaar ñii ñu jógee ko foofu gisaat keneen ki jiite parti taxawal benn mouvement tuddee ko MODAP mouvement des doomu daara patriote mais moom mu wax ne moom ci boppam moom mënta considérer boppam comme doomu daara ndax bi mu déparé liggéeyam yóbbuwuñ ko ca daara ja mais bi mu déparé liggéeyam feneen fañ ko yóbbu woon ba mu nee ba nekk mag jugee na fa dem daara kon moom jarbaatu daara la mën a compter boppam mais kooku aussi nekk koo xam ne dañuy deltu gannaaw tuuti bala ñoo wax ne Pastef fonkuñ kilifa diine yi am na leneen lu ñu daan njëkk a wax li ñu doon wax mooy waa ji dafa gëm diine gëm gu ëpp li ñu daan wax mooy waa ji salafiste la li ñu daan wax mooy waa ji jihadiste la wax seeni baat yu leen neex ba benn bonjour ñu xëyee fa ne léegi waxatuñ leen loolu waa ji moom gëmul diine faf gëmul dara ci diine fonkul kenn koo xam ne kilifa ak diine la mais est-ce que loolu xel nangu na ko maanaam ñoom ban Ousmane Sonko la ñu bëgg ñun ñu gis ñoom bu fekkee ñoom ñoo ñu abal bët pour ñu xool gis Ousmane Sonko ban président Ousmane Sonko lañ ñu bëgg a wan ñoom ndax démb dañu fee taxawoon ne ñu kii salafiste la maanaam gëm na diina salafiste murid tijaan laayeen xaadir gëm na diina ñoom wéral nañ ni gëm na diina te bëgg na diina te mu ngi pratiquer diine ñu toogaat ba benn bonjour ñu ni ñu waa ji gëmul diina gëmul benn kilifa diina ay ñooñam ñooy taxaw di saaga kilifay diine yi même ñoom ñu waxoon ñoo wax même benn président Ousmane Sonko bi ñu doon wax moom la ñu wax mais ñoom ñoo changé mais président Ousmane Sonko n'a jamais changé président Ousmane Sonko bi mu doonoon mooy président Ousmane Sonko bi nga xam ne bërki démb rek bi muy lancé MODAP bi ma la wax dafa wax ne je le répète encore celui que ne respecte pas un guide religieuse ne fait pas partie de nous dama koy dellu waxaat képp koo xam ne respecté wul kilifay diine yi kooku bokkut ci man sëñ Cheikh nit saa bu jiitee dafa war a xam li mu jiite lan la maîtriser ko ba mën a ràññetle ki bokk ci moom ak ki bokkut ci moom ki bokk ci Pastef mooy ki nga xam ne benn patriote la mooy ki bëgg réewam ñaar ki bokk ci Pastef mooy ki nga xam ne bëgg na réewam dox yamul ci bëgg réew mi kese mais bëgg réew mi dox ki bokk ci Pastef mooy ki nga xam ne li métti woon sunuy maam métti sunuy baay métti ñu ci réew mi bëggut mu métti képp ku juddu gannaaw 25 février 2024 ñii ñooy waa Pastef mais loolu la koy accompagner mooy bëgg-bëgg gu wér ak xam-xam bu dëggu loolu moom mooy li Pastef di incarner mais leneen lu dul loolu bokkut ci bu fekkee ki jiite nag taxaw na wax loolu te man ak yow ak bépp sénégalais xam nañ waa Pastef parce que yaa ngi jàkkaarloog man ni internet yi ñuy jàkkaarloog man waa Pastef la ak ñu baree bari ñu xam leen muy kilifa yi bokk Pastef yëpp amu ci kenn ku ñu mën a identifier ci saagakat bu fekkee mënuñoo identifier kenn ci saagakat ci ku bokk Pastef ñu gis benn profil bu def président Ousmane Sonko ñu bëgg ñoo wax ñu waa Pastef ay saagakat lañ ndax damay laaj nit amut man-manu jël photo bu ko neex wala jël ku ko neex def ko ci profilam mais est-ce que profilam boobu toujours dafa war a déggu ak li muy wax bu fekkee nit ki nekkul ku dëggu loolu du fa nekk rawatina nag ñaari chef de parti yi ma la waxoon ci gannaaw kenn ki dafa jël turam ndax nekkul chef de parti kese mais chef de l'état la jël dooley état googu nga xam ne ñun ñooy état mu jël sunu xaalis di ko financer par des milliards di ko jox société yoo xam ne ay étrangers lañ notamment ay israéliens ngir ñoom ñu mën a ñëw di def caaxaan yi nga xam ne ñu ngi koy def fa ñu nekk kon tey bu ñuy naan Pastef dañuy saaga li ñu mën a teg comme firnde ñoom ñëpp mooy benn waaye def na profil Ousmane Sonko daal di jëkkati kàddu gu ko neex mais sëñ Cheikh man démb rek def naa benn émission boo xam ne am na ñu ci commentaire yëkkati ay saaga mais ñooñu kenn ku ci saaga
am na koo xam ne saagaam bi dama ko seetaanaat dama ko diglu xoolaat ko lu man 3 yoon laa la wax yàlla xam na ko li tax ma xoolaat ko mooy dama sant yàlla ndax lenn rek a tax mu saaga moom mooy Ousmane Sonko kon kii saaga nit ngir Ousmane Sonko di taxaw président Ousmane Sonko di def nemmeeku tour ay nit ñu fay leen xaalis ñu ñëw wër ko di ko saaga te mus ñoo gis aw nitam def lu mel noonu kon tey bu fekkoon ni dërëm bi réer mooy ab saagakat dërëm boobu buñ koy seet fa ñu koy seetee du Pastef. waaw naka nga gisee nag li ñu leen di askanee la ne yéenay saaga kilifa diine yi ndax loolee da nga koy daal di dëggal ndax bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci nguur yi ñoom saa su ne lan leen di bàkkee moom moo di yéen da ngeen di saaga li nga xam ne nag moom moo di kilifa diine yi ba dem ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mahi Niass yëkkati ay kàddu di wax ne man dinaa wax li ma bëgg a wax waaye itam bu leen neexee sax bu ma noppee na ngeen saaga naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne kii di xalifa ñi nga xam ne nag ñooy laayeen yi moom la daal di yëkkati. sëñ Cheikh. Cheikh Mahi Niass li mu wax. dafa wax ne bu leen neexee ñu saaga ma waaye Cheikh Mahi dafa reste toujours un responsable. Cheikh Mahi n'a jamais dit yéen waa Pastef bu leen neexee ngeen saaga ma. Cheikh Mahi bu waxee mën nañu ko saaga waaye nañu ko saaga waaye dana wax. nga may laaj ana saagakat yi. ma ne la boo ñëwee biir Pastef mosoo faa fekk saagakat. mais boo demee biir présidence de la République. di nga fa fekk benn waay boo xam ne ministre lañ koy woowee. waajooju man ak yow lenn rek moo taxoon ñu xam ko bien avant. mooy daan na toog fu ko neex. di saaga ay kilifa diine ba dugg benn dëkk ci dëkk diine yi gën a mag fii Sénégal muy Tiwaawoon. ba mu fa duggee dañu ko fa tere mu dugg fa. ngir ñaawteef yu rëy yi muy teg ci ndoddi kilifa diine yi. mais aussi sëñ Cheikh député yi nekk assemblée nationale dañoo nekk ñaari xaaj. opposants yi ak waa pouvoir waa kër ñàkk jàmm yi. mais la ñuy wax lu am solo la. mais am na benn député boo xam ne moom moo taxaw wax ne yéen ñi gëm diina. ñun nag ñu sant yàlla bu baax ba mu ñu wane ni dañoo gëm diina. muy ñun waa Sénégal yëpp. mu ni yéen waa Sénégal seen kilifa diine yii ngeen am da ngeen leen di teg ci yoon xamal leen fa ñu war a yem. ndax ni ngeen respecté seen i kilifay diine noonu la ñu respecté suñu kilifa gi muy Macky Sall. ku ci kilifa diineem nag jàdd yoon ñun danañ ko teg ci yoon. mais kooku fa mu nekk di député am na ay député yu fa nekk bokk ci Pastef mais aussi bokk ci Yewwi Askan Wi lan la ñu gis ñoom député yooyu di wax xam-xam jàmbat doxin wu jagul wi am ci réew mi jàngat naqaru population sénégalaise ak seeni métit ak li ñuy subir ñett yi moom la suñuy député di leeral waaye député beneen boor bi moom ñoom ñooy taxaw wax lii ci kilifa diine yi ba pare waa beneen boor bi taxaw di wax ne ñun ñoo respecté wul kilifa diine yi loolu moom mooy proverbe bi arab di wax ne ramat ni bi daa iha wan sallat moom mooy nit bu fekkee ne dafa am jàngoro ñëw jël jàngoro jooju xool nit ku ko neex ne ko yow kat da ngaa feebar c'est-à-dire man ma am bopp buy métti xool la ba yàgg may la waaye suñu jeex sa bopp baa ngi métti dem mais après kan mooy dese métit bi ñun ñoom fa ñu nekk suñuy député nga fa seen député nga fa seen député la ñu wax ku ne dégg na ko ñun en tant que parti ñi nekk ci biir gis nañ leen ñoom seen parti ñi nekk ci biir ñu jël ca kenn yóbbu ko ci palais mu fay liggéey kooku taxawoon daan def lu ko neex ci kilifa diine yi kon yaakaar naa ni laaj boobu tontu na boppam bu yàgg. waaw bu ko defee dañuy daal di desandi ci li nga xam ne rek daal di nañu koy def kii di président Ousmane Sonko ginnaaw projet bi nga xam ne nag doxoon na ci diggéem ak ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang mu waxoon ne daf koo diffamé ba daal di koy yóbbu ci li nga xam ne nag moom moo di yoon ñu gisoon boobee jamono jooyee mu nekkoon loo xam ne nag lu tàng la ñu tocc vitre ki nga xam ne nag moom moo di le président Ousmane Sonko ne dañu koy sauver maanaam dafa amoon ñoo xam ne dañoo toogoon ca li nga xam ne nag moom moo fa oto ya war a jaar ngir bëggoon koo faagaagal bu fa jaaree moo waraloon ñu toj li nga xam ne nag moom moo di otoom ngir bëgg koo yóbbu ca këram ñoom ñëpp nag jàpp ne ba ñu tojee ak image yooyu ni mu wëree àdduna ñëpp jàpp ne nag buñ ko jëlee foofu dañu koy yóbbu ci li nga xam ne moom moo di
ca koso ba waaye itam wala sax ñu ne ab brigade fenn fu ñu ko mën a yóbbu pour mën a layal la nga xam ne nag moom la ñu def waaye naka nga gisee ne loolee nga xam ne nag def nañu ko ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko ci ne dañoo bëgg a sauver nit. dafa am ñaari pàcc. sa laaj bi dafa am ñaari pàcc. pàcc bu njëkk bi. moom mooy nit koo xam ne dafa jóg di plainte nit ngir ne daf ko diffamer. bala ñoo yegg si foofu. sëñ Cheikh dafa am benn phénomène bu commencé am fii Sénégal. te muy lu doy kéemaan. xam nga mooy lan. dafa am ku ñuy wax Ndongo Diop. benn journaliste d'investigation bu ñuy wax Babacar Touré. moom Kewulo ñu koy saluer en passage. def ay investigation am ba gis ay escroquerie yoo xam ne def na ko ak ay conneries moom waa jooju. muy di jël ay nit di leen laaj xaalis. ci euro. naan leen da leen di defaral ay kayit ca dëkk ba ñu nekk. alors que moom sax amul kayit. mu révélé loolu moom Babacar Touré. waa ji plainte ko. ñu topp ci Babacar Touré. am benn ministre boo xam ne moo jiite woon wàllu santé. ministre boobu benn docteur bu mag di docteur Babacar Niang. toog ci télé. wax ne matériel yu ñu jagleeloon wàllu Covid 19 bi. gars yi daawuñ jël lépp jëmee ko fañ ko jëmee. daf ci am lool dañ ko daan jël. di ko jaayaat. ay privé di lekk xaalis bi wala di ko denc. bi mu waxee loolu ministre boobu plainte ko. ñu demaat tuuti benn jëmm bu ñuy wax Mame Mbaye Niang jiite woon ministère de la jeunesse. mais aussi yilifoon benn projet bu tudd Prodac. ndax ci ronam la ñu liggéey ci doon ministère am. moom moomu am lu xew ca barab booba. ba mu fa xewee moom ci boppam moom Mame Mbaye Niang toog ne moom moo demandé woon à ce que ñu auditer na projet bi doon doxee. ñu auditer que génne rapport. inculpé ko adduna bi yëpp wax ko moom ci boppam mu ciy mere ay nit ndax ñoom xëy na ñoo ko fiite wala fiite wuñ ko président Ousmane Sonko wax ko mu porté ko plainte foofu aussi mu am ñaari pàcc li njëkk li mooy li global moom mooy Sénégal dañoo dugg ci benn terrain boo xam ne moom mooy kiy def lu ñaawteef kii def ñaawteef bañu ta def ñaawteef mais li muy bañ mooy ku ko wax te ku ko wax mu pare pour dal sa kaw pare pour jëfandikoo justice bi nga xam ne ñun ñoo ko moom te justice boobu ñu war a rendre ci turu ñu war ko rendre ci turu public bi ci turu population bi li yéeme foofu mooy ñoom sax ndeysaan bu ñuy wax dañuy leeral seeni gàcce da ngay dégg ñu lay wan ni ñoom ñu lay wax clairement on a la justice yor nañ justice yor nañ police yor nañ loolu di loo xam ne c'est honte ci doxinu réew loolu bu fekkee dem na ba loolu moo installé wu ci réew kon ñun est-ce que ci république normale la ñu nekk beneen bi moom Mame Mbaye Niang moomu bi muy plainte président Ousmane Sonko mais balaa mu ko plainte adduna bi yëpp wax nañ ci adduna bi yëpp laa la wax adduna bi yëpp bi ñu ci waxee mu tànn président Ousmane Sonko pourquoi président Ousmane Sonko parce que ñoom dañoo yor seeni agenda de tappale ak ay caaxaan yoo xam ne ñoom seen objectif bi gën a rëy bokk na ci gàllankoor Pastef ci muy doxal agenda wam loolu mooy seen agenda ñoom. waaw moom mooy. maa ngi jéggalu nemmeeku tour bii ñu départoon barki démb. nemmeeku tour bi nga xam ne président Ousmane Sonko lancé waatoon na ko. ñu toog tuuti ñu téye nañ kan Fadilou Keita bi nga xam ne moom moo nekkoon coordonnateur bu nemmeeku tour ñu toog ba yàgg ne la am na keneen ku ñu téye mu tudd Hannibal Djim lan la yoroon moom mooy démb toj nañ oto président Ousmane Sonko moom mu taxaw wala kon bokkoon na ci ñu war a taxaw ngir financer lépp loo xam ne ay activité parti bi la war koo jaaree ci cagnotte bi nga xam ne ci cagnotte lu mel ni Kopar Express nga xam ni li ñu yëkkati woon muy levée de fonds bi ñu defoon ngir
financer ay activité parti bi ci nemmeeku tur boobu mu nekkoon 333 millions ci benn journée ak yeneen ci ay cagnotte yu fi jaar yooyu ka ko doon coordonné Hannibal Djim moom ñu xëy teeku ak yeneen ñu xëy fii Diourbel ñu ne le parti Pastef lancé na lu mu tuddee wër ndomba googu ay nit jóg di ci dox di sensibiliser ay nit di leen yëgal di leen fàttali warugar boo xam ne ministère de l'intérieur moom moo waroon a taxaw ngir loolu am ay nit di ko def te moom defu ko te yaafu séem moo tax ñooñu di ko def te moom moo ko waroon def au lieu que ñu soññi ñooñu ci la ñu war a def ñu jóg tee ñooña kon li ma la bëgg a wax moom mooy parti bii di Pastef lépp lu mu yëkkati bëgg koo doxal donte avantage bi réew mi moo ciy jëriñu am na ñoo xam ne ñoom nee nañ ñoom ñoo yor réew mi te ñoom ñooñu seen agenda yëpp moom mooy gàllankoor bépp agenda Pastef li des ci sa question bi moom mooy la xew ci corniche bi la xew ci corniche bi ñaari mbir moo ko tënk te ñaari question la yu président Ousmane Sonko posé ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon di def la ñu def di ko enlever ñooñu daf leen laaj ne leen quelques nervis yële ca kanam yéen xanaa amu leen capacité pour wax ak ñoom tontuwuñu ñaareel bi ñu ko bëgg a forcer mu ubbi vitram mu ubbi kon otom mu laaj leen ne leen ndax moom dafa nekk en état d'arrestation ñoom ñu ni ko déedéet loolu li président Ousmane Sonko bëgg a wax foofu mooy ku nekkul en état d'arrestation kenn amul yoon pour téye ko moo xam ci turu ka aar ko nga koy jublu wala ci turu leneen wala leneen loolu de droit beneen bi moom mooy ay bandi bu ñu taxawee di menace ci kaw kenn wala ñuy sax menace ci république bi wala ñuy menace ci lu mu mën a doon mais le fait que identifier nañ ay bandi li war ay force de l'ordre moom mooy faire face ak ñoom moom mooy téye leen moom mooy emprisonner leen moom mooy lu soob yàlla mais nekkul di jël ka nga xam ni moom la ñuy ragalal di ko dem denc ndax tey bu ñu jëlee président Ousmane Sonko ñu ne kaaraangeem moo tax ñu jël ko yóbbu ko këram ana nervi yi nga xam ne ñoom ñoo menacé woon kaaraangeem ña nga seeni kër kon menace bi ba tey dàquwut lii rôlu ab force de l'ordre mooy bu gisee menace dàqu ko définitivement jël président Ousmane Sonko yóbbu këram loolu firiwut ne menace bi dàqu na waaye nag li ñu leen di wax te muy dëgg mooy li président Ousmane Sonko wax gàtt sa ñoom pare nañ pour lépp ñun pare nañ pour lépp lépp nag ça veut dire lépp. waaw jàpp nga ne yéen tamit da ngeen ci mucc parce que gis nañu jamono ji ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall daal di def changement ci justice bi ndax gis nañu procureur bi nga xam ne nag moom moo nekkoon Ndakaaru jëlee nañ ko fa yóbbu ko fa nga xam ne rek moom moo di ca cour d'appel waaye itam indi fi keneen koo xam ne nag dañ koo indi ci li nga xam ne moom moo di def ko procureur bu Ndakaaru mu di ki nga xam ne nag moom moo di Abdou Karim Diop jàpp ngeen ne loolee da ngeen mucc ci li nga xam ne nag moom la Macky Sall bëgg mu di xañ ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi comme ni mu ko bëggee suñ Cheikh république bu ñu ko waxee dafay taxaw ci ñetti tànk yi bi ci njëkk moom mooy pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif ak pouvoir exécutif ñetti pouvoir yooyu sequñu dara maanaam mooy mel ni ñetti ñoo xam ne kenn ku nekk dafa yor néegam yor dépense boppam yor fa muy jëlee ndoxam ak léppam nga xam ne jotewul ak ka ca des dara muy ñetti kër yu den rek ci misaal mais ñetti kër yi ñoom ñoo seq république bi bu demee ba nga xam ne ki jiite benn bi moom mooy ñëw ci biir beneen bi muy justice di classer ay gaayam comme ni entraîneur di classer ay joueuram mais aussi di dugg biir beneen ba ca des muy assemblée nationale di classer ay gaayam comme ni entraîneur di classer nga xam ni loolu lu wér la ndax président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar muy Maître Youm moom moo taxaw jàkkaarloog sénégalais yi ne leen président bii war a jiite assemblée bi candidature am ñu ngi ko jëlee ci proposition bu jógee ko ci borom pouvoir exécutif bi maanaam pouvoir exécutif ki ko moom ki ko yor kon wala ki ko jiite moom mooy tànn kan mooy jiite pouvoir
législative mais aussi moom mooy tànn en même temps ki war a jiite pouvoir judiciaire kon boole nañ pouvoir yëpp def ko muy benn loolu moom mooy ak yàq te loolu benn la ci série yàq yi nga xam ne ñu ngi koy def moom mooy yàq république ndax li war a taxawee benn tànk tey sa tripier bi bu fekkoon ni da nga koo dajale lépp taxawal ko benn tànk mais du mën a taxaw ni jub dafay daanu loolu nag moom mooy fi nga xam ne fa la réew mi jëm moo taxoon président Ousmane Sonko wax ci Kër Massar ne réew mi fi mu jógee koo baaxut te fi mu jëm moo gën a yées fi mu jëm nag li ñu ñaan yàlla mooy yàlla na jeex keroog bisu 25 février 2024 incha allah. mais jàpp ngeen ne itam li nga xam ne moom moo di seen leader mu di Ousmane Sonko jàpp ngeen ne mu jàll pour mën a bokk ci présidentielle yu 2024 yi ñu dënmal ndax gis nañu ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall def li nga xam ne moom moo di classement noonu la nga ko mën a waxee. ndax jëlee na procureur bi nga xam ne moo nekkoon ci Dakar kon donte ne kooku sax ñenn ñi ñu ngi naan ñaari at ak nangam la ci def waaye itam gis nañu li nga xam ne nag moom la fi jot a def mu nekk itam ay actes yoo xam ne. lenn ci Sénégal ñu ngi koy ñaawlu wala sax ma ne lenn ci patriote yi parce que ñoom ñoo ko gën a dund. waaw naka nga gisee pexe bi nga xam ne kii di président Macky Sall daal dina koy teg jamono ji pour contre ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko parce que noonu rek lañ ko mën a waxee. waa ji dafa nekkoon fi gën a suufe wala fi gën a suufe ci ñaar yooya moom mooy procureur de la République bi mu ko doonee def ay mbir yoo xam ne yu yéeme la bi ci gën a yéeme mbiru président Ousmane Sonko mu ngi dund macha allah yàlla na fi yàlla na ko yàlla gën a sàmm mais li gën a yéeme mooy ñàkk jikko gi mu fa nekkee woon nit koo xam ne làqu na mu taxaw di wax sénégalais lu dul dëgg di wax ne kii tey làqoom yi li ko andi mooy dafa xaru maanaam da doon mbëkk ba nangam te ñu ngi yor vidéo yi te vidéo bi ba tey man ak yow gisaguñ ko ak keneen nit bu demee ba ñàkk bakkanam li diine wax mooy donte dafa am lu ñaaw sax waruñu koo wax loolu moom mooy jikko ju rafet mooy humanité waaye bu demee ba ak nite nekkul ci doomu aadama ko kenn du sontóor ci moom lu baax kooku nag bu ñu ko jëlee ci parquet yóbbu ko foo xam ne ku ñu àtte ba pare foofu nga mën a dem joytu ne d'accord ma ci àtte bi nit ñi di des di foog justice fii ci réew mi loolu dama ni ay gént la Sénégal gii lenn moo fi des ci li ñuy yaakaar mooy yàlla bàyyi ñu fi ba 2024 ñu jot ci réew mi defar ko incha allah waaye nekkut yaakaar li ñu jot a yàq ba pare ne ndax dana baax ndax tey justice bi wan nañu léppam sunu justice bi wan nañu léppam sunu force de l'ordre yi wan nañu seen lépp kon tey di des di am yaakaar foofu ngir ne classé nañ diw wala jël nañ Demba yóbbu ko place Moussa wala jël Moussa yóbbu ko place Fatou loolu du ci def yaakaar sax dama ni ay gént la ak ay nelaw wala ki ci war a def yaakaar mooy ki nga xam ne moom moo bokk ci seen parti ñoom parce que seen parti moom bokk fa rek kaaraange la mosoo gis ko fa bokk taxaw wax kàddu goo xam ne dafa bëgg réew mi jag ñu woo ko tey am na ko fa bokk koo xam ne responsable bu mag la wala irresponsable bu mag la sant Camara taxaw yëkkati ay menaces ak ay kàddu yu yéeme jëmee ko ci diw fi mu toll nii mu nga këram di nelaw ak yeewu nga toog ba yàgg Ousmane Diagne téye téléphone am ñu andi benn publication mu reewaat ñu jël ko yóbbu ko tëj ko 6 mois kon justice boobu ñu classé dem ba yóbbu ko place Moussa taxut kenn mën ci am yaakaar yaakaar Sénégal benn da ka fi des benn mooy yaakaaru ndawi Sénégal yaakaaru réewum Sénégal mais yaakaaru Afrique gépp mooy président Ousmane Sonko est-ce que mën nañ koo tere mu bokk wala mënuñ koo tere mu bokk li ma waxoon démb rek wolof dafa wax ne rey tubaab yomb na waaye njaal maa jafe teewoon nañ ko fi président Ousmane Sonko buñ ko téyee du dañ koy soog a téye de teewoon nañ ko fi bañ ko téyee la xew moo wax boppam lépp lu ñuy jéemaat aussi lay xew mooy wax boppam président Ousmane Sonko li mu wax leer na te bu ko waxut ñun ci lañ nekk ñun les patriotes moom mooy dossier Adji Sarr boobu wala dossier Sweet Beauté boobu yegg nañ ci terminus am léegi nag ñun dañuy déglu ñoom fan la ñu jëm fu ñu mën a jëm ñu fekk si fa ak ñu fekk leen fa loolu moo tax yaakaar ci justice ndax dana nangam mënta nekk mais aussi amuñu ragal ci ne ñoom ndax danañ ñu jéem a gàllankoor wala déet ndax bu ñu ko naree lay am loolu mooy wax boppam incha allah.
waaw dañuy jeexalee émission bi ci question bi comme maanaam ci li comme que laal nga dossier ki nga xam ne nag moom moo di Adji Sarr fan yi ñu weesu gis nañu ki nga xam ne lenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàppale ñu cité turam sax mu di Gabriel Kane génn di wax ne kii di Adji Sarr jamono ji dafa am problème mu bopp. jàppoonu itam loolu ay stratégie la yu ñu teg pour bëgg li nga xam ne nag moom moo di projet bi nga xam ne jamono ji daal dinañu fay jëm waaye Ousmane Sonko wax ne àgg na ci terminisme jàppoonu itam pexe yooyu la ñu bëgg a teg gëmloo sénégalais yi ne kii di Adji Sarr dafa daal di ñàkk xelam ba bu ëllëgee bu ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko jotee li nga xam ne moom moo di réew mi kii di Adji Sarr mën a mucc parce que dañ ne dafa ñàkk li nga xam ne nag moom moo di xelam. dof am na maanaam dof bu ndaw xam nga mooy kan. mooy ki ñàkk xelam. xam nga kan mooy dof bu mag. ki am xelam mu mat sëkk. ki am plein xelam. mais mënta xàmmee dof. xam nga li ma wax bu baax. kooku moom mooy dof bu mag. Adji Sarr mi nga xam ne moom moo tax ñu rey fukki nit ak ñeent. tout à fait. Adji Sarr mi nga xam ne moom la ñu jël téye ko barab ba ay waajuram ak i bokkam mënuñoo am accès ci moom. Adji Sarr mi nga xam ne ñoom ñooñu ñooy ànd ak moom di wër ak moom fu leen neex naan dañu koy yóbbu ngir mu jàkkaarloo ak ay juge. Adji Sarr mi nga xam ne ñoom ñooñu ñoo ko encadré mu jàkkaarloo ak le président Ousmane Sonko ngir seen caaxaan yooyu ñu xëy tey ñun ne ñu dafa dof ñun ñoom li ñuy wax ci Adji Sarr ñoruñu ndax loolu diggante ñoom la ak Adji Sarr wolof dafa wax ne wëlbati ko dammut gannaawu jaan ñoom ñoo taxawoon li ñuy wax lii ci Adji Sarr tey ñoo taxawaat di ñu wax lii ñoom yeneen ñooy wëlbatiku ci benn cercle ñoom ñoo xam waaye ñun li ñu xam ñun mooy Adji Sarr mooy jigéen bi gën a yées ci histoire du Sénégal ndax benn jigéen boo xam ne tekkiwul dara ci ni ñu ko mën a waxee maa ngi jéggul nag mbokki jigéen ñi ndax jigéen am na fu ko diina teg am na aussi fu ko projet bi teg mais jigéen booba taxut ñuy wax jigéen ci projet bi taxut ñuy wax jigéen ci diina jigéen booba tey tax ba ay ndaw yi Sénégal ñàkk seeni bakkan jigéen booba tey andi ak ñàkk dal ci réew mi mais jigéen booba tey taxaw di yëngal réew mi ba jar ay xalif général yu mag fii ci réew mi di jóg di ci dox ay tànki jàmm ngir réew mi dal kooku bu ñu ko présenté ab dof itam nekkul lu bees ndax bu fekkee ne dof na itam ñun yàgg nañoo xam ne dof na ndax dof dafa am ay niveau xam nga niveau bi njëkk ci dof moom mooy ñàkk a xam lan mooy li la war niveau bi ci topp mooy ñàkk xam lan nga war a jiital ak lan nga war a jiital ci biir li la war ñàkk xam li la war moom mooy di tuumaal ak a sosal ñàkk xam li nga war a jiital mooy gannaaw ba mu juumee ba tàbbi ci njuumte googu noonu gannaaw bi mu juumee ba pare di taxawaat ci njuumteem googu di ci toppale ba ay bakkan di ci rot ay fitna di ci sosoo cim réew kooku moom Adji Sarr naka jekk ñun xamoon nañ ne dafa dof ndax ndof mooy lii ma la wax ci gannaaw waaye ñoom ñooy dof yu mag yi ndax dof bu mag mënta xàmmee dof bu ndaw. waaw macha allah Cheikh Mouhamed amoon nañu mbégte dalal la ci sunu chaîne bi di Buzz 221 waaye itam di la bàyyi nga tàggatoo li nga xam ne moom moo di mbokk internet yi ci noonu itam di la wax ne bu fekkee am nga lenn loo xam ne nag bëggoon nga ko développé te jotuñ cee dugg ñu bàyyi la nga daal di wëyal. ñu ngi sant aussi di gërëm mboolem personnel bi liggéey ci Buzz 221. di gërëm aussi ñiy seetaan chaîne bi yëpp. li ñu ci war a dolli bëriwut xëy na actualité bëri na. mais di la soññ aussi ci liggéey bi. di ñaan yàlla dimbal la ci. ndax budul kon li yàlla def nii tey ci jamono. muy andi ay plateforme yoo xam ne nit ñi dañu ciy mën a waxee seen xalaat. ñoo dese woon kese bu li fi nekkoon. muy télé yi nga xam ne moom mooy li fi nekkoon naka jekk. loolu kese bu desoon ci réew mi tey buumu jaam dogagut ci réew mi. ndax bu fekkee ne tey am na benn groupe bu tudd Walfadjri taxaw na di jàllale ay xew-xew te jàllale xew-xew. xam nga. dafa am dañoo wax ne bépp citoyen am na droit ci accès am na droit à l'information. tout à fait xam nga ci droit. bu ñu nee la droit de moom mooy nit ki moo war a def nangam. mais droit à mooy dañu ko war a defal
man tey man citoyen bi yow mi yor say nekk journaliste yow yaa am droit man ma am droit ci kaw yow nga informer ma comprendre nga li ma la wax. maa ngi comprendre ba. kon Walfadjri moomu nekk ci droit boobu nga xam ne public bi république bi ñoom ñoo ko moom ngir mu jox leen ko ay mbir di xew fii mooy ñu ngi jëfandikoo suñuy force de l'ordre ngir ñu désordre ñoom ñu koy jàllale benn waaye nekk fële ca CNRA tudd Babacar Diagne di def dictature seen kaw tëj seen chaîne bi ci diiru juróom-ñaari fan tey budul kon ak plateforme yii yàlla andi maanaam du ñu mën a continuer seen liggéey te ñu ngi sant yàlla bu baax bi mu ñu tombelee ak jamono boo xam ne buumu njaam tey képp ku mu des sa kaw li ci ëpp yow yaa ko gërëm ndax ñun tey ñun Sénégal benn buumu njaam rek la ñu dese muy ñi nga xam ne ay marionnette France lañ ñu jëlee leen bu ñu leen fi jëlee buumu njaam dog ci ñun totalement kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa doon tëjee rek gannaaw bi ñu la sante gërëm la di ñaan kàddu yi ñu fi wax yëpp di njëriñ di jéggalu aussi ñëpp di ñaan yàlla sàmm Sénégal di ñaan yàlla sàmm espoir du Sénégal vive Pastef vive les patriotes vive la projet jërëjëf. Merci beaucoup.